tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour ki ñu dippee Adama Fall te mu bokk ci leaderu parti boobee di APR yëkkati na ay kàddu daal di xamal kullu sénégalais que ne ki ñu dippee Amadou Ba lu sabab mu doon topp kookee di Macky Sall du lenn lu dut ay tabb yi nga xam ne kookee da ko doon amalal si li ni mel kookee di Adama Fall ne bu kenn fàtte que ne ki ñu dippee Amadou Ba kii di président Macky Sall tekki woon na nombal tànkam lu tolloog ñaari at ci biir gouvernement bi waaye ne li ni mel sababul woon kookee di Amadou Ba daal di créer propre parti politique am ba noppi daal di ber daaram waaye ne kookee di Amadou Ba si li ni mel li mu si doon tontu sax moom mooy que ne loyauté bu mu am ci kookee di président Macky Sall du loyauté à géométrique variable ne lu sabab kookee di Amadou Ba di doon jibal kàddu yooyee amoon taxawaay boobee jëmale ko ci kookee di président Macky Sall ne lu sababoon loolee moom mooy que ne kookee di président Macky Sall moom moo nekkoon président de la république te kookee moom moo doon tabbaate ne kàddu yi mu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne kookee di Amadou Ba ginnaaw ba kookee di président Macky Sall nekkatul président de la république amatul benn décret pour daal di nommer Jean wala Paul ne kookee di Amadou Ba tàmbale na di beddeeku di wàcc ngir bàyyi parti bi ñu dippee APR mais lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne bépp njege ñaalewu kookee di Amadou Ba génn nga ba noppi ci parti boobee di APR te li nga yëkkati comme discours moom mooy que ne na Amadou Ba daal di bàyyeekoo ci parti bi ñu dippee APR ba noppi daal di créer propre parti am te ne ñooñee bépp kàddu bu njëkkati kookee di Amadou Ba moom moo leen ko daal di waxloo ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Ngoné Saliou Diop yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci tekk-tekkaaral bi nga xam ne ki ñu dippee Amadou Ba am na ko en tant que opposant jëmale ko ci pouvoir bu bees bu fi nekk bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko jiite si li ni mel kookee di Ngoné Saliou Diop ne ki ñu dippee Amadou Ba musta noppi jëmale ko ci pouvoir bu bees bi waaye ne képp ku xam ki ñu dippee Amadou Ba xam nu muy communiquer di nga xam que ne kookee communication am da koy jël daal di koy délégué beneen nit wala daal di koy délégué ak maison de presse te ne li ni mel la kookee di Amadou Ba nekk di amal ci waxtu bi ñuy wax nii ci réew mii di Sénégal ne kookee di Amadou Ba ba muy nekk ci biir nguuru kookee di président Macky Sall ne kookee kenn du ko doon dégg mu yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci ay mbir waaye ne kookee ay maison de presse ñoo ko doon waxal ci palaasam te ne képp ko am akub seetlu jëmale ko ci maison de presse yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di diingat régime bu fi nekk en place ne même maison de presse yooyee ñoom ñoo doon taggal kookee di Amadou Ba ay maamam ba noppi di ko ragal ay défaut ba mu nekkee ci gouvernement bi waaye tamit ne kookee di Amadou Ba ku gis ki ñu dippee Ahmed Suzanne Camara te ñu daal di koy teg loxo ak kookee di Omar Sow ne ñooñee lu sabab ñu génn di wax ci plateau yi di dingat bu baax kookee di président Macky Sall lu ko sabab moom mooy que ne ñooñee daa am ku làqatu seen ginnaaw te ne kookee du kenn ku ki ñu dippee Amadou Ba ne Amadou Ba daa am ñi nga xam ne tamit da leen di fay ngir ñooñee di génn di ko àddul ci ëtt politique bi donc ne ñooñee lu ñu wax suba bongoon nañ xam que ne kookee di Amadou Ba moom moo leen ko daal di waxloo donc ne ci réewu Sénégal bu kenn wax que ne kookee di Amadou Ba dafa toog ne tekk na tekkaaral daal di koy jëmale ci gouvernement bu bees bi ndax ne kookee di Amadou Ba moo ngi amal ay manœuvre ci suuf te ñooñee ñoo fi nekk di ŋàññ kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bu mu àndal ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Serigne Gueye Diop di ministre de l'industrie et du commerce daal dinay digaat sénégalais yi que ne ginnaaw ba état bi daal di wàññee njëg bu ñu daan jëndee lu ñuy dundee ci réew mi di Sénégal ne si lu yàggul dara état bu Sénégal namm naa wàññiwaat ceeb bi ak bele bi. si li ni mel ci di Serigne Gueye Diop ne état bu Sénégal 53,7 milliards la jël daal di koy subventionné ngir ñu daal di mën a wàññi njëg bu ñuy jëndee lu ñuy dundee ci réew mi di Sénégal ndax ne ci budget année 2024 bi gouvernement wu kookee di président Macky Sall ñoom ñoo ko voté woon ci réew mi di Sénégal te ne ñooñee sóoraale wuñu woon wàññi njëg bu ñuy jëndee lu ñuy dundee ci réew mi di Sénégal
ne ginnaaw li ni mel état bu Sénégal jël na ay mesures yu bees daal di koy jëmale ci naka la ñuy jëndee ceeb bi ak blé bi bitim réew ne chaque année réewu Sénégal 1,2 million de tonnes lay soxla ci ceeb buy bàyyeekoo bitim réew ne si li ni mel nag état bu Sénégal daal dinay engagé wu nam ma jënd 1 million de tonnes yi te ne li ni mel dina ko dikkee 350 milliards de francs CFA ne 200 tonnes yu daal di des état bu Sénégal amal na ci appel d'offre international ne ginnaaw bu ñu jëndee ceeb boobee yëpp nag ba noppi nag état bu Sénégal dina ko daal di jaayaat commerçant sénégalais yu fi daal di nekk daal di fixé waale prix bi nga xam ne dina daal di permettre consommateurs sénégalais yi daal di gis seen bopp ci wàññi bi nga xam ne état bu Sénégal na mën na koo amal ne si li ni mel état bu Sénégal namm naa daal di wàññi 50 francs ci chaque kilo ceeb bi ñu namm jënd ci réew mi di Sénégal ne wàññite boobee tamit état bu Sénégal dina ko amal daal di koy jëmale ci blé bi kii di Serigne Gueye Diop ne ci lu yàggu dara kon état bu Sénégal dina wàññiwaat ceeb bi daal di wàññiwaat blé bi ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Adama Gaye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal dinay porter plainte gouvernement bu bees bu kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di jiite ci réew mi di Sénégal te ne li ni mel lu ko sabab moom mooy akub jëf gi nga xam ne kookee di président Macky Sall moom moo ko jëfoon daal di koy jëmale ci jëmmam si li ni mel kii di Adama Gaye ne le 29 juillet 2019 ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall daan nekk président de la république ci réew mi di Sénégal daa bindoon akub post Facebook daal di ŋàññi kookee di président Macky Sall ne li ni mel nag sababoon na ñu daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi lu tolloog ñaari weer ci réew mi di Sénégal ne ñoo ngi ko toppee woon offense au chef de l'État et atteinte à la sûreté de l'État ne sëgëm nag dañ koo jàppoon daal di koy jaay doole daal di koy tëj ci réew mi di Sénégal ne day porter plainte daal di koy jëmale ci état bu bees bu nekk ci réew mi di Sénégal ndax ne état continuité la te état ci wàllu boppam moom moo ko jàppoon daal di koy tëj ci kaso bi nee nag plainte boobee da koo daal di def jëmale ko kullu banqaas bu nekk ci état bi ndax ne état ba mu koy jàpp da koo tooñoon humilier ko ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi te ne li ni mel sababoon na bu daal di génn réewu Sénégal ci lu tolloog 5 at ne ginnaaw ba kookee di président Macky Sall perte nguur gi la daal di dellu siwaat ndax daa amaloon liñ dippee akub exil politique ne sëgëm nag état bu Sénégal da ko tooñoon tëj ko te état continuité la porté na plainte état bi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye ñoom moom moo ko daal di jiite ne si li ni mel nag moo ngi njëkk a jiital information boobee daal di koy jëmale ci kookee di président Bassirou Diomaye Faye lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah